salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna ñu ngi ci émission bi nga xamante ne ñu ngi koy def samedi bu jot fii ci Kóllëre TV di ci ànd ak suñu caméraman bi di Djili Diouf di ci ànd ak tamit suñu soxna su ñaawul si muy soxna Maguette Kama tey tam ñu am suñu benn invité bi nga xamante ne ndaanaan la ci wàllu aar te it ñëpp xam nañ ko ci wàllu aar mu doon ki nga xamante ne ku bëgg aar la mu doon ki nga xamante ne it ku jox Pastef aar la muy kan ñu gën koo xamee ci yaakaar mu doon ci série bi nga xamante ne muy série magum dëkk ñu xam ko ci yaakaar yëpp am na ay question yoo xamante ne dinañ ko laaj suñ ci egsee turam dëgg-dëgg ak fi nga xamante ne fan la débuté aar ak nu mu def ba nii mu egsi ci aar tey soxna Maguette tey yaakaar ni ñëpp doon xaar tey jii tey egsi na ci plateau bi ana lan nga koy wax ci Kóllëre TV. salaamaaleykum mbokki internet yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax a baax rawatina ñuy bàyyi xel Kóllëre TV di leen siyaar bu baax a baax di leen fàttali rek tey yéen a ngi ànd ak seen émission bi di jotaayu artistes yi fii ci Kóllëre TV saa su nekk nag ñu di leen ko tegal par samedi tey nag ñu ànd ceeg daanaan koo xam ne kenn dootu ko présenté yaakaar naa muy yaakaar tey moo teew fii suñ plateau fas yéene séq ñun waxtaan bu yaatoo yaatu ñoo ngi leen di béggee nag képp kuy bàyyi xel Kóllëre TV rek di leen wax ni ma leen ko waxee woon rek dee leen xaar artiste bu ngeen xam rek bu soobee yàlla di ngeen ko gis fii incha allah yaakaar ñoo ngi lay nuyu di la ziar bu baax. waaw comme ni ko soxna Maguette waxee rek doo leen tapoté bu baax a baax tey abonné ci biir Kóllëre TV ndax lépp ci la nekk artistes yëpp ñi ngi ci te ñi ngi waaj ñi ñëw ak ñi waaj a ñëw kon nag tey ñi ngi dalal suñu ndaanaan bi muy yaakaar ñu jox ko yaakaar mu bisimilah. ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu maa ngi lay fay magum dëkk nuyoo bu baax di fay suñu jigéen bi soxna Maguette Kama di nuyu suñu réalisateur aussi muy Diouf Teranga ak ñiy topp rek Kóllëre TV gépp vraiment di am kontante bu baax a baax ci dalal ki nga xam ne dalal ngeen ñu ko tey fii ci Kóllëre TV bàyyuñ kenn nag ñoo ngi nuyu suñu mbokku internet yi ñi nga xam ne ñoo ngi topp Kóllëre TV di wax rek li ngeen wax nañu abonné fii ndax xam nañ ne bépp ndaanaan boo xam ne day def aar ci diwaanu Bawal dinañ ko dalal fii incha allah ñoo ngi koy sàkku daal ci ñëpp daal di wax ne lépp incha allah fi lay xewee jërëjëf magum dëgg. macha allah. kàddu yi rafet na ñu ngi lay fay bu baax a baax te yaakaar naa Kóllëre it ñu ngi lay fay bu baax a baax di wax yaakaar man émission bi dama ci am mbégte bu baax ndax dama naan li personnel bi di yaatu tey sama gaañ kees laa sama doomu ndey tey moom lañ dalal kon du ma nëbb di ko wax kon loolu dama ci am mbégte bu baax a baax ndax ku baax la ku am taalube la te it saa su ne des fois sax ñu xaw a mel ni ku xaw a dëng jëmee boor mënta ñàkk waaye moom moo ñuy gàgganti ne la defeel nii defeel naa kon loolu tam dañ la koy jaajëfal bu baax a baax waa di la laaj ki yow nga xamante ne yaakaar tey boo ñu doon wax kan mooy yaakaar ak sa tur vrai lan nga ñuy wax tey. waa jërëjëf magum dëkk ci laaj bi am na solo lool ñu ngi ko rafetlu bu baax a baax di feddali aussi rek suñu kóllëre gi ñu yàlla boole ndax depuis ñu commencé nekk ci aar bi xaj na yàgg na waaye nag yow kenn nga ci ñi nga xam ne xam nañ ko ci jotaayu aar yi ngay ko baax yow tamit vraiment di la wax ne rek affaire bi ñoo ngi koy séddoo daal waaw bu ma bëggee wax nag kan mooy yaakaar rek xam naa du sori ndax dañuy wax rek mooy ki nga xam ne kasine nañ ko ci magum dëkk voilà mu nekk nag yaakaaru dëkk boobu yaakaar naa képp kuy topp Sangoguma TV yaakaar naa di nga gis lan mooy taxawaayu yaakaar ci biir série magum dëkk sama tur vrai nag maa ngi tudd Babacar Diouf laa tudd ñu bëri nag li ñu xam li gën a siiw ci tur yi moom mooy imam loolu nag sama waa famille ñoo ma ko tuddee ndax dañoo amoon benn groupe WhatsApp boo xam ne dañ ciy waxtaane diine souvent da ci def ay laaj ak ay tontu voilà tur imam bi moom it foofu la doore ba tey bëri na ñoo xam ne sax xamuñu sama tur vrai comme ni ko ñëpp di waxee loolu la ñu gën a miin daanaka ñëpp loolu lañ may woowee voilà
loolu daal mooy turu yaakaar bi ak turu imam bi ak tamit sama tur dëgg voilà. kon loolu rek day firndeel li ma doon wax sànq egsi na ndax saa su ne nit matut waaw yenn saa yi ñu xaw a dëng mu jubbante ñu kon imam jooju tey bu demee ba am groupe boo xamante ne tey ñu ngi koy woowee imam kon li mu doon la waaw loolu moom maa ngi koy rafetlu bu baax a baax soxna Maguette. waa imam macha allah kàddu yi am na solo trop macha allah ñoo ngi lay fay bu baax a baax ñu gis ne bokk nga sangooguma ay série yu bëree bëri imam ndax sangooguma da koo engagé jël ko ak imam kañ la commencé théâtre kañ la commencé dugg ci art dafa jékki-jékki dugg ci art wala art moom da koo neex wala imam moom dafa bëgg a siiw rek moo tax mu dugg ci art loolu tamit bëgg nañ nga leeralal. ak surtout ban année. ok jërëjëf soxna Maguette Kama sama jigéen yow it vraiment ni ngay mënee émission bi neex na lool te am na solo imam kañ la dugg ci théâtre yàgg na yàggul xam naa entre 2008 2009 ci laa dugg ci théâtre li ma ci dugal nag du woon bëgg a siiw waaye sama benn doom bu ñuy wax Xadi Mbay maa ngi koy nuyu au passage actuellement nii elle est à Dakar ci benn troupe yaakaar naa bu ñuy wax ADK yaakaar naa ñu bëri war nañ leen xam fii Touba ndax festival yi nga xam ne daan nañ ko amal foofu waa ARCO daan nañ jóge fii di fa dem ak ñeneen ñoo xamante ne si amoon nañ ak ñoom ay kóllëre Jabaay sama xarit la ndeysaan ñoo ngi koy nuyu moom it de passage xam naa mën na dem ba ñu dalal ko fii ci Kóllëre TV ndax ku bëgg doomu waa Bawal la ku bëgg aaru Bawal la aussi waaw non Jabaay Lamine Jabaay mu étoile de Mbacké moom ñoo ngi koy nuyu moom sama xarit la moom it wax dëgg yàlla nekk ku baax ku ñàkk ki ñaan waaw Lamine Jabaay wala ndeysaan ku baax ñoo ngi koy nuyu au passage yàlla def nag sama doom jooju amoon benn scénario boo xam ne moom daf ko bindoon léegi nag xelam dajul woon kenn lu dul man papaam parce que man rakku yaayam laa yor mooy sama soxna maam Jaara moom it maa ngi koy nuyu de passage wax dëgg yàlla ndax soxna su baax dafa am solo lool ci borom kër boo xam ne day yëngu ci wàllu art lu mel rawatina lu mel ne théâtre nga xam ne wax dëgg yàlla parfois nga génn 2 heures du matin 1 heure du matin ak yeneen jours yoo xam ne mënul na la soxla wax dëgg yàlla te du la fekk ñoo ngi koy nuyu ci wax dëgg yàlla compréhension boobu mu am. yàlla def Xadi moomu sama doom boobu bi mu bindee scénario bi moom daan ma koy indil wan ma ko bi ma ko wanee aussi ma ne ko wax dëgg yàlla lii de lu intéressant la te loo xam ne tey jii bu jàlloon à la télé di xëy na Sénégal yu bëri dinañ ko safoo mais comme sama xam-xam nag jëmul ci wàllu théâtre il faut ma am ñu ma ci waxtaanal après ci laa woo waa ARCO bu Touba boobu ñu mel ne ñoom Baara Ndour Ibulaay ñoom Jili Jenn gaa yooyu ñoom Maxtaar Sarr ñoom it ñoo ngi leen di nuyu ñuy ay nit ñu baax nekk ay ndaanaan nekk fii tamit ci Bawol dafa liggéey bu am solo bi ma leen woowee biñ ñëwee ñoom it ñu xool scénario bi ne ma wax dëgg yàlla lii lu am solo la waaye théâtre nit ki pour mu def ko il faut ñu former ko d'abord waaw ndax nit loo yëgul doo ko mën a yëgle te su fekkee defoo formation doo mën a def théâtre parce que mën ngay bëgg a jooyloo nit ki ba pare di ko reetaanloo loolu nag il faut ñu xamal situation bi ngay jaar ba mën a def jeu bi formation rek moo la ko mën a may après nag ci ñoom nag ci lañ ñëw ñu taxawal nag benn groupe bu tuddoon Rêve du Bawol loolu c'était en 2009 je crois bu ma fàttewul daal xam naa entre soriwul côté yooyu biñ ko taxawalee man mii lañ faloon ma nekk président bi ndeysaan Baara Ndour nekkoon metteur en scène bi doon ñu defal ay atelier de formation boobu fekk na ku mel ne Jili Jenn demoon def théâtre moom ndeysaan ba yàlla defal ko ci tawféex mu ñëwoon former gars yi fii ñu bëree ci wàllu art boobu jox leen ay diplôme ñu génn ñooñu nag bi ñu génnee ñooñu former ñun voilà foofu daal la ñu dooree voilà suñu art waaye du woon siiw léegi nag biñ ci duggee nag vraiment ñu commencé def ay atelier boobu amoon na troupe bu tudd Saat du Bawol sëñ Mbacke Ñang foofu la nekk yaakaar naa war ngeen ko xam bu baax a baax amoon na beneen troupe bu fi nekkoon bu tudd xale yi tey voilà léegi nag ak ARCO nag di moom it di def ay atelier de formation léegi ñuy boole ñun bu ñu ñëwee Rêve du Bawol bu subaa ñu dem Saat bu subaa ñu dem bu ëllëgee bu ARCO wootee ñu dem ARCO def ay formation foofu daal lañu doore suñu njëlbeen vraiment art lu ñu tegoon ko nag lu yomb muy théâtre 4e art bii ñuy def tegoon ko aussi lu ñàkk fayda laataa ñu ciy dugg mais buñ ci duggee nag ba xuus ci def ci ay 1 an 2 ans ci lañ ko bëgg lool suñu xol xam ne lii dara gënta gaaw ci defar nit lu ëpp art lu ëpp théâtre lu ëpp 4e art bi voilà ci la ñu xamal ne nag vraiment mboolem exercice yi nga xam ne ci jamono jooju ñoo ngi ko doon def ci théâtre
biñ ko defee nag ba pare vraiment ci la ñu yëg ne ñun ñi formé wu nañ ci wàllu théâtre sur scène parce que xamal nañu lan mooy histoire xamal ñu ne acteur bi pour mu nekk un bon acteur fan lañ ko war a jaarale ba mën a nekk un acteur vrai voilà. merci yaakaar ci tontu bi am na solo lool mu mel ni troupe boobu bi ngeen ko sosee ñaata at la diire troupe bi ak bi ngeen sosee troupe bi ndax troupe bi def ngeen ay ndax booba defe naa téléfilm ay 2008 yooyu moom théâtre cassette moo xewoon ndax génne ngeen ci cassette wala génnewu leen ci cassette ak lan moo tax troupe boobu nga bàyyi ko fi ñëw sa ngooguma ndax yaakaar moom ku ko xam rek sa ngooguma gi ci la gën a fese daal ndax lan moo tax nga bàyyi fi troupe bi bàyyi sa troupe ñëw sa ngooguma ndax comme ni nga ko waxee troupe bi mel na ne buñ ko sosee lu baree bari ci yow la sooxi ko waaw loolu daal lan bëggoon nga leeralal ñu ko tamit. waaw merci beaucoup Maguette balaa may ñëw ci question bi rek di wax ne ataaya ji neex na macha allah xam naa fii moom même bu ngeen ma invité wul non neex na dinaa ñëw di assister quoi dinaa ñëw di teew ndax di mën a jot kaas incha allah soxna Maguette en tout cas kontaan nañ bu baax a baax waaw troupe boobu nag def na ay at waaw def na ay at mais nag mosuñu def li nga wax noonu mosuñu génne cassette. mais nag boobu li ñu gënoon a ñor parce que même Baara bi muy wax ne nañ leen former boobu dafa bëggoon rek ñu nekk ay comédien moom loolu la bëggoon mais boobu ci dëgg ay téléfilm yooyu ñëruñu woon ñoo ngi doon defar nit ki rek ci construction di personnage ak jeu d'acteur waaw jeu d'acteur lañ ñu doon ci lañ ñu former ak construction du personnage fexe ba ñu nekk ay acteur rek ñoom daanaka bi ñu paree ci loolu lañu paree ci ñun mais jamono jooju nag fekkoon na amoon na troupe bu fi nekkoon bu tudd xale yi tey moom def naa fa ay téléfilm yu bëri comme li nga wax cassette la bu génnee après gars yi ñoom dem jaay ñoom dañ ma ci doon invité voilà def nañ fa film bu tudd héritage muy ndono def nañ fa film bu tudd Toub du West man maa ko bindoon joxoon ko seen metteur en scène bu tudd Moutala Diouf ak Mame Mor Diaw maa ngi leen di nuyu ñoom it ay ndaanaan lañ nekk ci dëkk bi sena voilà nekk ñu baax bi ma leen ko joxee ñu dawal ko foofu vraiment amateur la woon jamono jooju amuñu woon comme lii xewul woon ku ñu wax Moussa moo ñu defaloon production filmé ñu vraiment génne ko waa Touba yëpp apprécier ko nag na ko dëgg Touba daal lu mel nii rek la war a jouer ndeysaan foofu daal lañ doon defee ay téléfilm foofu moom def nañ fa Sida bi def fa héritage def fa yeneen def nañ fa ay film yu bëri daal voilà ginnaaw nag ci biir téléfilm yooyu ñu doon def ci la ñu xamanteeg nag kii di Baye Djili Mbaye borom sangooguma moom it mu nekk nit ku baax koo xam ne làqalul dara artiste bu gisee talent nekk ci yow di nelaw mu woo la ne la kaay ñu wane la ngir ñëpp mën laa jariñoo xañ na nag ñuy daje nag ci réunion yi nga xam ne doon na am ndax boobu théâtre bi dafa amoon doole Touba lool muy théâtre sur scène danañ def chaque alxames wala damay fàtte ndax dafa xaw a yàgg ndeysaan ñu dajee def ay réunion voilà ci biir réunion yooyu nag ci la xamee bi am man ak Baye Djili ndeysaan vraiment mu ne bëgg naa nga ñëw Sangooguma TV waaw bëgg naa nga ñëw doomu leeru jant bi ma ne ko loolu amul problème ndax ñun théâtre rek moo ñu ñor donc te yow it gis nañ ne ndaanaan nga te yaa ngi def lu am solo loo xam ne waa Sénégal neex na leen mu ne daal lu ñu defaat dinañ la ci woo incha ci loolu nag ci lañ ma woo ci def boobu ab série la woon moom it def yaakaar naa film bu am doole la ma nekkoon ci imam bi waa Sangooguma ñoo ko kii woon defoon ko série def série bu yaatu la sax boo xam ne bokk na ci li gën a lancé nag Sangooguma série boobu bokk na ci li ko gën a lancé muy imam boobu noonu muy def voilà waaw foofu sax moom ci foofu laay ñëwee soxna Maguette boo xoolee comme ni nga waxee ci def boobu da nga cee nekk imam nga ñëw ci magum dëkk nga doon ci sëriñ bi nga xamante ne ñi naan ko yaakaar mu yaakaaru dëkk bi ñëwaat ci doomu buur doon ci boo xamante ne joué ci rôle pa su ma juumul nga retourné waat ñëwaat ci naara joué ci li nga xamante ne mooy koo xamante ne comme noble teg ci voilà def ci rôle jeune boo xamante ne ñëw nga foo xamante ne say séquence boo xamante ne yaa ngi ci ñëw fa si mel ni kuy seet si kura yaakaar naa di ko ngorosi kon boo xoolee ñeenti kii yëpp bokkul benn bokk seeg sa morom tey jii ci yooyu kii ñu la jox yow ban nga ci gën a yëg sa bopp ak ban nga ci gën a jàpp ne tey moom nga ci gën a mëne rôle paa yi wala rôle sëriñ bi wala rôle noble bi wala comédie bi ban nga ci gën a yëg sa bopp daal.
ok jërëjëf Maguette Ndëk laaj bi am na solo lool waaw mais xam nga ñun bi ñuy formé ci théâtre dañu waxoon ne nit ki loo bëgg a doon maanaam toujours yow nekkoo mais liñ la sa personnage fii boo fi nekkee yaa ngi tudd Babacar wala yaa ngi tudd Mbaye mais nag boo jógee fii tey yaa ngi tudd kii maanaam da ngaa nekkoon ci bitti kaas bi ba ci ak ñu jël la dugal la ci kaas bi donc loolu la ñuy formé woon nga xam ne mën ngaa nekk ku ne ngay doon yow artiste bi voilà donc ci loolu la ñu formé woon mais laaj bi am na solo mooy yi nga xam ne jot nañ la koo joué loo maanaam casting yi nga jot a defal yëpp ban moo la ci gën a neex bi ma ci gën a neex mooy imam bi ndax wax naa sax def mais bi ci Troupe du West non ci héritage bi nga xam ne waa xale tey ñoom ñoo ko defoon produit nga xam ne Pape Ndiaye lañ jëlee woon Dakar moom mu ñëw boobu tamit dafa doonoon film bu am doole ba léegi boo duggee ci YouTube bi boo bindee héritage mu indil la ko mooy Moodu bi waaw boobu tamit dama ci nekkoon sëriñu daara voilà même ci Troupe du West bi aussi sëriñu daara laa ci nekkoon doon ci yeete ci wàllu nit ku dëkk Touba nan la war a comporter woon. Moodu nga xam ne bis la ko tey wàcc naa la da nga xam ne sama xolit sedd na guy ci yow ndax li waroon diggante sëriñ ak taalibe bi li ci waroon lépp def naa ko yar nañu la jàngal nañu la alxuraan ba nga mokkal fépp foo mën a dem na nga xam ne moo gën urs moo gën ngalam fépp foo dem na nga ko wetti di ko incha allahu dina la jariñ te boo demee nag na nga taxaw ci mbirum miraas moomu ci sa papa ndax nit ki bu dëddoo àdduna du tàlli mukk lu dul dañoo defar ginnaawam donc loolu nag dafa dem ba def jeexital ci sama jëmmu ak tamit li ma sama gëstu sama xam-xam yëpp dafa jëm aussi ci wàllu diine moo tax film bi ma njëkk a bind joxe ko pour ñu tourner ko te ñu tourner ko mu def buzz aussi ci Touba boobu tamit maa ngi ko jëmee woon ci wàllu diine voilà moo tax daal li ma gën a neex na ci li nga xam ne def naa ko mooy yi nga xamante ne si dama ciy leeral diine voilà mais artiste bi waaw mais artiste bi moom biñ koy formé dañ ko formé woon pour mu doon ñëpp pour mu mën a doon ñëpp waaw bi nga nekkee personne ak bi mu doonee personnage du am léegi bi ñu nekkee personne caractériser nañ ko mooy maa ngi nii tey jii nekk personne ñu invité ma fii ñuy wax saa yu ñu ma joxee personnage bi mooy nag nekkatuma tey jii Babacar waaye maa ngi doon kiñ ma def voilà kiñ ma def voilà mooy imam bi mooy sëriñu sacrifice bi mooy ndonga daara bi mooy keneen bi ñuy formé loolu la ñu jàngaloon. am na solo imam macha allah mu mel ni génne nga kon bokk nga ci ay série yu bari tamit génne ngeen ay cassette macha allah loolu am na solo imam ñuy ñëw ak yow ba tey imam am na métier dafa yor métier di ko liggéey wala imam moom artiste rek lay liggéeyee comme ay théâtre ak yeneen ci lay dox wala ak imam comme ni mu nekkee nii ndax damay gis léeg-léeg buñ toogee da ngay ñëw di ñu waar surtout magum dëkk suba si nii nga ñuy waar ak yeneen te lépp loo wax rek macha allah buñ ko toppee dañ ciy gis njëriñ macha allah ñu lay laaj ba xam imam moom dafa jàng xam-xam wala imam dafa jàng alxuraan rek yem ci ba xam lii wala. waaw kay jërëjëf ndax imam am na métier waaw am naa métier man soudeur métallique laay def en étant di defaale aluminium loolu mooy suñu métier même bu ñuy ñëw ci théâtre boobu daanaka fekkoon na ñu qualifié ci atelier laa doon jógee di ñëw di def ay formation waaw di def formation beneen bi mooy ndax imam jàng na wala jàngul voilà jàng naa alxuraan ndax bi ñu xàmmee rek nekk ay ndaw suñu papa daf ñoo jël yóbbu ñu ci daara maanaam tey bu doon tey ñu ne daara moderne la ndax Dakar la woon école arabe bu tudd ñu ko doon wax arabu Abdou Diop yaakaar naa boo déggee saa neex sax ci film yi am na waa kii fu mu jël arabu diw laa la wax donc loolu moo xewoon ci jamono jooju bon ñu jàng fa vraiment alxuraan doon fa jàngaale arabe aussi waaye loolu nag ci suñu tout tànk la te boobu tamit amuñu woon jamono boobu yàgg na parce que li ma wax ni c'était en yàgg na daal 92 jàpp noonu ci jamono yooyu lañ doon jàng
amuñu woon xalaatu ñun kat war nañoo xam lépp te xañ na suñuy parents aussi xañ na boobu ñoom it amuñu woon xalaat boobu waaye bi ñu demee nag ba nekk mag xàmmee lépp loo xam ne jëm na ci wàllu diine nag ñu teg ci suñu tànk pour gëstu ko pour mën a xam loolu bu ñu doxee ba gis koo xamante ne si dina aajowoo xam-xamu diine ñu laabiire ko fa ndax li Alxuraan wax rek fa zakkir fa inna zikratan tanfaul muminin ay jullit fu ñu daje rek war nañoo fàttalante lu jëm ci seen diine donc kon daal voilà kooku daal mooy imaam. waaw imaam man nag am na loo xamante ne foog ma laaj la ko quoi parce que xam naa ne aar dafa graaw dafa sensible dafa doy waar comprendre nga parce que am nga fi ngay toll foo xamante ne da ngay romb nit ne la yow de man yow rek laay topp comprendre nga maa lay seetaan ci film nangam ci film bi xam nga tey imaam nan nga def ak ñi nga xamante ne mooy jigéen ñi soxna yi ndax fu mu toll nii am na fi ngay toll tam lu nekk dana la feeñ lu nekk di nga ko gis comprendre nga ndax imaam ak turu imaam bi peut-être tur la woo xamante ne lu jar a bàyyi xel la waaye it am na loo xamante ne ndax mënu ma egg lépp daal est-ce que comprendre nga voilà nan nga def ak ñoom quoi say fans yi nga xamante ne muy jigéen ñi muy xale yu ndaw yi muy góor ñi surtout nag jigéen ñi ci ëpp waaw ndax imaam comme des fois damay dégg ku mel ni Papis ci série Nara bi di wax ay depuis ndax imaam yaa ngi foofu la déet nga baal ma quoi voilà. waaw ñoo ngi koy nuyu Papis ñoo ngi koy nuyu au passage moom it ku baax la vraiment nekk jàmbaar ci wàllu théâtre moom it ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax suñu rakk suñu xarit la. waaw nooy def ak xale yu jigéen ñi ndax bëgg moom yëg rek moo koy fay ala kulli xaal te tamit tey tudd nga baatu imam barrage la ci xale yu jigéen yu bëri. mais des fois nag jigéen ñi xëtti barrage ñëw fekk si la ndax loolu mi ngi am wala déet. waaw waaw non je préfère te dire la vérité mais ci kaw dëggoo tamit faa mu wax li nga xam ne mooy sama jikko loolu laay dund. waaw mooy loolu dimbali na ma ndax milieu bi ñu bokk muy milieu art bi yow gis nga ni muy demee chaque jour xale jigéen ñi dañoo mel ne dañ may daw parfois sax ma suis dit que est-ce que du man damaa ñaaw wala xaj na li ma incarné moo tax duñ ma approché lool. voilà loolu dama koy faral di wax yàlla defal na ma sutura daal ba milieu bi wax dëgg yàlla dunduma ci loolu xamuñu ma ci tamit beneen bi mooy lu jëm ci wàllu li nga waxoon xale jigéen yi. ñi nga xam ne ci biti lañ ay fans lañoo ak yooyu xam nga ndeysaan bëgg yëg rek moo koy fay Cheikh Moustapha Al Karim da doon wax ne nit gënul moroomu nitam lu tax mu bëgg ko te yëgu ko donc dinañ def la tout def la maximum ba képp ku la bëgg nga fexe ba delloo ko njukkal loolu mu la ameel waaw loolu daal dinañ ci li mais nag nit tamit wax dëgg yàlla pour ngeen jaxasoo daal yombul doomu aadama gis ci télé wala gis ci image nit bëgg ko loolu yàlla moo koy dogal waaye du caagi ne da ngay bëgg nit ki rek di ngeen a war a dund loo xamante ne si jaarul wala jaarul yoon wala yu mel noonu loolu nag wax dëgg yàlla gaaraguñu ci. waaw kon baax na Maguette. macha allah imaam loolu am na solo torop kàddu yi rafet na macha allah man imaam ji sax laa gën a taamu ndax yaakaar naa ma fàttali ko bokk nañ benn groupe WhatsApp bu yàgg sama benn xarit Jeewa Njaay moo ko tijji woon muy gëm sa bopp. foofu imaam lañ la fi doon wooye benn suur rek ñuy werante nii mu ne xaaral ma dugal imaam mu leeral ko macha allah loolu doon lu am solo lool ñu bokk groupe bi. waa imaam mu mel ni yaa ngi sangooguma tourné fi ay série yu bari ndax sangooguma daf laa jël engagement di la fay wala da ngay ñëw rek pour jàppale sangooguma. waaw sangooguma nag su doon ab dëkk la ma ne man dama faa am kër maanaam sama kër la parce que ñun bi ñuy ànd. di liggéey ci wàllu théâtre ay feek ay xaalis ak ay yooyu boolewuñu tey damay wax ne sangooguma tey bu fekkoon ne tamit ki ko jiite muy Baye Djily Mbaye wala ñi ci nekk ay milliardaires lañ man tamit duma xool loolu li ñu boole woon daal mooy démb ak bërki démb mooy kóllëre ak bëgg aar ci loolu la ñu nekk ba tey li ma jàpp ne aussi moo ma war a teral man xaj na lii bu ko fi yàlla indee ñu jël nag wax dëgg yàlla waaye li may gën a jàpp nag moom ci la sama teraanga nekk daal mooy liggéey bi nga xamante ne si maa ngi koy liggéey mu jëm ci sama métier voilà ñàkkuma fi dara nag ndax lépp lu ñu bëgg wax dëgg yàlla mi ngi jàppandi tournage yi vraiment xaalis day génn ñëw ci ñun loolu tamit ñu ciy sant yàlla bu baax a baax daal même sangooguma borom wax na ko nee na dootuñu jël benn artiste di liggéey ak moom lu dul ne dañuy xool la yell ca loola ñu jox ko soxna Maguette. waaw kàddu yi rafet na bu baax a baax imaam li ñuy wax rek li duuf ci nag wi xaju ci cin li ndax xam naa ne
du ñàkk dinañ la fi invité waat incha allah rabbi parce que am na yu bari yoo xamante ne war nañ koo waxtaane te war nañ la koo laaj xëy na temps bi moo ñu ko mayut bu baax a baax ah waaw ñu ngi rafetlu sa teewaay fii ci Kolloré TV comme niñ koy waxee bés bu saa su ne dee leen abonné ci site bi ndax fii la ñuy defee émission bi nga xamante ne mooy jeetaayu artistes yi fii ci Kolloré TV Imaam ñi ngi rafetlu bu baax a baax sa teewaay ci Kolloré TV tamit amuñu sa fay macha allah ndax xam nañ ne temps amul te it képp koo daggal temps am même bu deen 10 minutes sax kon am na loo dagg ci moom kon bu wégee amee yëg-yëg ñëw teewal la kon kooku mënatoo koo fay waaw ñi ngi rafetlu bu baax a baax ci kër gi di la waxit sa kàddu gu mujj lan la. waaw mooy rek sant la yow Ibou ndax wax dëgg yàlla magum dëkk bu baax di sama xarit di sant sama jigéen bi soxna Maguette mooy wax dëgg yàlla muy liggéey bu am solo ci Kolloré TV xam naa le temps que mbiri di yaatu rek gars yi dinañu abonné bu baax a baax waaye di nuyu aussi Diouf Teranga moom it suñu xarit la ànd bi yàgg na te wax dëgg yàlla dara ñaawul di nuyu aussi Baye Djili Mbaye borom sangooguma di ko jaajëfal bu baax a baax di nuyu Bayano moom it wax dëgg yàlla magam Mamor nekk nit ku baax koo xam ne kenn mënut a natt dayoom vraiment di nuyu nag suñu xarit vraiment Cheikh Cissé général moom it yàlla boole ñu bu yàgg jamonoy fese ko voilà jaar ci Bawol aar ñoom Babacar Diakhoum ba suñu gars yi nga xamante ne si tey ay ndaanaan lañ te nekk ci biir dëkk bi ñoom général ñaa ñoom ñëpp ñoom Ibulaay sëñ Mbacke Ñang suñu rakk la bi muy dugg ci aar bi maa ko dalal waaye fi mu ne nii ma nga ca kaw moom ñoom ñëpp ñoo ngi koy nuyu waaye di nuyu suñu yaay nag kumbaloo moom it nekk sama xarit nekk sama yaay nekk sama xarit wax dëgg yàlla olof yi dañuy wax ne nit ku ko bañ mën na koo ump waaye nit ku ko bëgg mu xam ko nekk nit ku baax koo xamante ne si dañoo bëgg ba ñu xam ko di ko ñaanal yàlla moom it yoon bi mu jaar yàlla na ko yàlla àggale ndax ku bëgg aar la ku bëgg ñooñ aar la waaw te bëgg ñëpp yàlla na ko yàlla defal tawféex di nuyu nag sama benn xarit boo xam ne mënuma koo ñàkk a nuyu muy soxna maam Ami Mbacke wax dëgg yàlla nekk doomi sëñ Ahma Mbacke Tundóodi waaye nekk jigéen ju baax joo xam ne voilà wax dëgg yàlla bëgg ma lool ndeysaan di jaajëfal nag sama soxna ci taxawaay bi ak nekkin bu rafet bi nga xam ne yàlla boole nañu ko di nuyu nag sama xarit yi nga xam ne tamit damay ànd ak ñoom ñu te nekkuñ ci wàllu aar bi waaye chaque jour ñu ci encouragé ku mel ne sëñ Abdou Salam sëriñ Cheikh Mbaye vraiment ak sama gars yi sëñ Xaadim Diop waa bitim réew la ne mais day topp série bi keroog mu naan man li ma neex ci série mooy njaw tey da sew xam biin nga xam ne gars yi dañuy topp mbir yi nag wax dëgg yàlla kon yàlla nañu yàlla jëmmal kàttanal ñu rek ba ñu mën a yóbbu aar bi foo xam ne dina kawe njortu ñoo ngi koy ñaanal suñu bopp di ko ñaanal mboolem artistes yi nga xamante ne si ñoo ngi dëkk Touba. Ibou yow suñu xarit nga te vraiment fàttewuñu dara daal fàttewuñu dara ñoo ngi lay bëgg bu baax. jërëjëf Imaam kàddu yi am na solo lool macha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal sama naataango bi ma dendaloon moom it naki di jaajëfal Diouf ci caméra bi tamit Bayano tamit macha allah ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax ndax moom saa su ne rek nii daal lay def saa su ñuy def émission bi rek day ñëw jàpp ci ñoo ngi koy jaajëfal Baye Jili borom Sangooguma ñoo ngi koy ziar bu baax a baax di ziar waa Sangooguma TV yëpp. Imaam ñoo ngi lay jaajëfal lu bëree bëri yow moom mën nañoo seere ci yow xanaa waxtu wee xocc sax waaye lu bëree bëri mën nañ koo seere ci yow ndax ku baax nga koo xamante ni foo nekk diine rek lañ fay waxtaane macha allah ku baax nga daal di nuyu sa soxna Jaara suñu série boobu moom tamit di ko jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal ñëpp daal di leen wax ni rek di leen topp Kolloré TV nii rek lay demee saa su nekk jotaayu artistes yi jërë ngeen jëf.